voilà merci beaucoup ñu ngi ànd ak Baye Djiby Kandji Baye Fallou Darou macha allah Baye Djiby maa ngi lay nuyu. maa ngi dellu de fayam nuyu waaye ndongole. nan ngeen waajtale magal gi ak bésu gàmmu bi. ak waajtaay bi ku ne xam nañ ci nawet dañ nekk. waaw dëgg la kay waajtaay yu métti lool. waaw dëgg la mos kay. daal di ñëwaat daal di àndal rek comme ni ngeen ko defee woon daaw rek. nan ngeen amee taxawaay ci waañ bi ak. waaw taxawaay bi day doom ginnaaw moo jiite lu nuyu lislaam asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. nuyu sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii nuyu yéen waa maanaam Daaru Bakhoum TV di am mbégte ci yéen lool nag di leen ñaanal ci seen matériel bi seen liggéeyukaay bi sama borom def ci barke ak yokkute ndax ñu ngi leen di bàyyi xel màggalu Daaru Salaam gaamug Daaru Bakhoum gu nekk di ngeen ñëw teewe sunu liggéey maanaam ni mu kon ànd ak noonu gunge nu ci maanaam yaata ko ba mu yaatu nag. loolu am nañ ci mbég ñu ci yaar ak yokkute liggéey bi nag nii nga gis rek la amee ñun Daaru Bakhoum daayira Touba bi nga xam ne moo jógee Touba da ñëw fii Daaru Bakhoum ñetti fan la mooy màggal gi dañuy gàmm bu ñu nee suba la xam nga bu ñu nee suba la dañuy financé ndax bis boobu ci la sëñ Sidi di ñëw sëñ Sidi baayam ba wajur mu baax ba sëñ Amin noonu la ko daan defee waaye bi mu ñëw dinañ fekk noonu financé bu ko defee li war ci bis ba lépp ni gàmm gi bis bu gàmm gi mel ne rek ne la bis boobu di mel. danañ togg ay tiraay yu bari danañ ko teere bu rafet maanaam berndeel mboolem ko fi nekk noonu lañ tax bët seddi gàmm gi ni mel ne gis ngeen yéen wàcce wàññi tubaarikàlla gis ngeen xéwal yi ni mu doon gis ngeen ñam yi ak lu ñuy naan lépp lu ñuy lekk lu ne dañ koy lekk ba bàyyi ko fi matériel bi maanaam dara du manqué Tuubaa lépp foo lañ koy waajale ànd ko góor yàlla yi ak Baay Faal yi waa ahlu café ak soxna yi ñëpp taxaw waañ sëñ bi day wax ni du fi dara manqué ni mu koy waxee noonu lañ koy waajale lépp loo xam ni ab jullit dina ko jëfandikoo danañ ko waaje andi ko daaru togg ko na mu ware def ci lu ca war jox ko julliti yàlla yi ñu xéwal yi ba kenn ku ne yëg sa bopp ni xéwal nga ba mat bu ko defee nu wëlbati ko ci li ñuy naan ak lu ñuy mboolem fruit yi daaru gi dara loo xam ni teranga la jëm ci bisu sallallahu alayhi wa sallam daayira bi du ko manqué lépp nañ ko toppatoo ba mat ngir jëmi yàlla ak yonent ba sëñ Mor Faas ak sëñ Mourou Bakhoum borom léppay baax ñu ngi ko ñaan fa mu ne ci barsàq moom ne sa borom doon li leeram ndongali daal ngir tënk ngi nii leen soxla bari wàccaayu gaam moom nii la moom teraanga yi daal moom tubaarkàlla. ñu mel ni gis nañ yokkute par rapport daaw ak ren. waaw day wuy si turu Daaru Bakhoum dëkk sëñ Mor Faas borom léppay baax. waaw ñu gis yokkute boo nga xamante ni mucc na ci ayib. par rapport ak daaw. macha allah xam nga loolu waral sama borom daaru moom ku fi ñëw ku nekk da nga yàkkam bi nga fa ñëwoon desi di gàmm rawatina gàmm nga desi ndax sëriñ bi waxuma la ay taal bi waaye dafa bari soppe ndax borom léppay baax li ma defar ci lu baax dafa yaatu képp koo xam ne mas nga am njàqare wala nga am itte aajo saa ba ma sa tàbbi ci kër gi ni sa aajo fajo loolu nag dafa yaatu ci réew mi ak bitim réew képp koo xam ne dama ñu di dund sax ñëw nañ fi sëñ ma faj seen aajo moo tax ne képp koo xam ne kii ñëw nga fa sa aajo faju soo delloo ku la xam ak koo xam ko ne su am yite da koy wax naa demal Daaru Bakhoum ndax xam nañ ko masata bi ku ne sa aajo faju loolu moo gisee yokku ba ne di am at mu jot noonu la demee képp koo xam ne ngi ñëw nga yow fas yéenoo manqué ku ñëw itam ña nga langal xamal leen aju faju aajo yi ne fii ak teraay nga fi ne day wax rek nañ dem Daaru li taalibe yu bari boo ko doon xool te soppe yi ko waaye loolu faju aajo yi suñu borom def mooy sababu loolu am donc daal noonu la demee ci wet googu waaw. yaa ngi lay kontaan bu baax a baax ñu mel ni am na yeneen kilifa yu ñu dendal. waaw ñu taal leen suñu micro rek buñ ci mënee sant. waaw mën naa nekk kay sëriñ ma jox la. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñoo leen di siyaare bu baax. ci turu daayira Touba bi nga xay bi ni jëwriñ ji mooy Serigne Makan Saw ñu ànd koog mbokki taalibe yëpp rek mu mel ni kàddu gi xaw nañ cee lot lool waaye comme Baye Djiby Kandji joxe na ndigal rek ñu jël ko jéem cee góorgóorlu waaw mu mel ni daayira bi moom comme ni ko Baye Djiby waxee rek ñoo demee kenn ku ne xam ne wàccaayu gàmm gi wax dëgg yàlla daayira Touba bi da cee def lu am solo mu mel ni bii nii si mu toll nii ñoo ngi fii di yaakaar naa depuis àjjuma ci ngoon lañ ñëwoon Daaru Bakhoum ba léegi
yow daal lan ma tegal quoi pour nga xam macha allah lan ngay yëg tey ci biir. macha allah ñoom ñëpp kontaan ci baax daal lan ngay tey. sant nañ ñëpp góor jigéen mag ndaw di leen jaajëfal am mbégte kontaan bu baax di ñaan heure bi de inshallah ñu tassé wat amin amin bak Serigne Touba amin waay amin amin yalla yagal seen taxaway amin amin dëgëral cëri sàmm njaboot amin amin waay amin merci beaucoup kontaan naa baax